sëñ Amadou Lo. asalaamaaleykum. waa Missirah. Tasrif. asalaamaaleykum waa Missirah. Birane sama micro bi daa mel ni tokkul de. defal ñu ko xool. micro bi dafa mel ni tokkul. baax. asalaamaaleykum waa Missirah. ñoo ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. di rafetlu seen accueil bi ngeen ko beral la coalition Diomaye Président. Sonko mooy Diomaye. Sonko mooy Diomaye. Sonko mooy Diomaye. Sonko mooy Diomaye. Ndogu wote ji. Ndogu wote ji. jërë ngeen jëf. léegi nag la coalition Diomaye Président xam ngeen ne tey dañoo beral commune Missirah benn jour bu spécial ndax xam seen poids électoral ak seen détermination ak seen patriotisme moo tax la coalition Diomaye Président daal ne bisu tey bii da koy jagleel la commune de Missirah. gis nañ nag accueil bi ñu accueil war nañ village yu bëri tey jii ñëw fii ci ñu ngi ñëw ci unité centre pour def suñu déclaration. ñu ngi ànd délégation bu rëy a rëy boo xam ne ñoom la ci njiitu délégation bi mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké. ànd ak jigéenam xaritam soxna Fatma Mbodj honorable député soxna Fatma Mbodj. mi ngi ànd ak le directeur campagne Mamadou Lamine Bara Lo nga xam ne mooy directeur campagne Touba. ñoo ngi ànd ak Baye Djili Gaye ki nga xam ne mooy responsable massification bu Touba. ñu fekk fi nag Serigne Adama Mbacké ngeen may ko loxo muy doomu dëkk bi. nekkul patriote nekkul tey rek la jageen ñun biñ fii def suñu wër nomba ñëw na fa jël fa kàddu yu am solo Mbacké Balla ñoo ngi lay sant di la gërëm may leen ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax. ñoo ngi ànd ak Serigne Assane Mbacké xam ngeen ko yéen ñëpp muy patriote di jàmbaar nekk responsable Pastef Touba ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax. ñoo ngi ànd aussi ak Serigne Moustapha Diouf Lambaye nekk responsable Pastef ngeen may ko loxo xam ne ngeen ko ci waaw ñoo ngi ànd aussi ak le coordonnateur lii nag bu ñu ko waxee rek war nañoo féliciter bu baax jeunesse bi mobilisation bu am solo bii bu ñu ko waxee war nañoo féliciter bu baax la jeunesse ki nekk ci seen bopp di le coordonnateur départemental Madiaw Faye ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. ñu fekk fii le coordonnateur communal bu Missirah muy Serigne Djili Diagne ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax. ñu ngi ànd ak le coordonnateur départemental bu Mbacké muy monsieur Ahmadou Lo ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax. ñu ànd ak le trésorier général bu Pastef départemental bu coalition Diomaye Président muy Serigne Diop ngeen may ko loxo ak waa Pastef Mbacké yëpp. ñoo ngi ànd aussi ak Moussa Ndiaye bi nga xam ne mooy coordonnateur adjoint bu Madiaw Faye ngeen may ko loxo ak waa Pastef Mbacké yëpp. kon nag du ñu sol présentation bi kon dañuy daal di dugg ci orateur yi ki ñuy njëkk a jox kàddu mooy ki ma njëkk a tudd léegi ki ma tudd sànq léegi muy Madiaw Faye le coordonnateur départemental bu CPS di def liggéey bu am solo ñëw nañ fi wër fi def fi wër ndomba def nañ ko ci commune yëpp Madiaw Faye ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax Madiaw Faye moo dugalal Madiaw Omar Mbaye waa dama ne tàccu leen Madiaw waay waa na waa CPS ana waa CPS waay waa dégguma dara xanaa ni ñoom ndogu daal waa ndogu ñu bàyyi na kon
war ngeen koo wane tàccu leen Madiaw waay rajat taj nee leen rajat taj ana seen loxo dégguma dara da ngeen di nelaw Madiaw de jar na ko Fatou Bes de jar na ko Fatou Bes de jar na ko negal Madiaw de jar na ko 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 asalaamaaleykum mbokki Missirah ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp